نور على مر الزمان تألقا. السلام عليكم يا حامل القرآن. xaafizul qur'aan bi mu ngi tudd Yankuba Touré waaye juróom bu góor tudd Aboubacar Touré waaye juróom bu jigéen tudd Soxna Zeynabu Jaañ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري صدق الله العظيم. Yankuba Touré mi ngi dalee ak Qur'an le 16 juillet 2022 mokkal téere yàlla bi le 15 mars 2024 ci daara Soxna Kani Touré. Yankuba Touré 1 an 8 mois rek la def ci daara ji mokkal alquran jamono ji ñu toll nag mu ngi jàng xam-xam français ak english ci biir daara ji di daara Soxna Kani Touré.